قليل يا غجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا غجا وانزلا بالتواون نوره الأعمى Alaaji Cheikh Tidiane Samb Alaaji Cheikh Tidiane Samb nii ma daan dégg ca sa wajur ma daan dégg ca sa wajur mu naan maa qaaloo awalan fallahu akbaru law ma rafiqa bi nasbin aqil kalimi ci Alaaji Malik nee na Mouhamed bi mu nee put loolu la jëkk a wax Mouhamed benn put ni ما قالوا أولا فالله أكبر لو ما رفيق بالنسب عاقل كلمي ني مودو بكر جلمان نمتين خلق واسما يمين سبابة مقبادا أسابه ngom yëngal musabbi ci lañu xamné ko bari bagage lay doon mom Muhammad dañu puttini Allahu akbar Muhammad dañu puttini Allahu akbar ñu ne Seydi Alaaji Malik mu ni mu xool kaw asamaan tàllal baaraam ya ni Allahu akbar Maodo nee na waa Makka keroog yéemu nañu ne yaay Amina keroog yéemu na ne li ma gis ci ay kéemaan mënuma koo lim waaw
Baye la Abdou Diop li ma doon létt léegi waaw dama dem ba fa yonent bi juddoo bismillah jox leen ca kër ga mu juddoo Babu jugal kër ga Moustapha juddoo mbay boo dawee Safa ak Marwa bay jeexal porte ba ngay génne boo xoolee nii da ngay seen kër gi yonent bi juddoo waaw waaw boo fa demee ñun la fii la Moustapha juddoo fii la ko safaawu fekkan fii lañ ko doon dëppe bagaan nga waxil wilaadati minu jufnatun falaxat wal infilaaqu ujaabun inda xawmihimi kenn du Seydi Hadji Malick fii la Moustapha ñëwee fii la àndaale 32 ans fii la Moustapha juddoo ñu dagg lutt bi mu àndaale baaxu góor wa axrajatu nasifan maa bihi limlaa sama Alaaji Malick nee na fii la Moustapha juddoo set wicc xam nga mbay lu yéeme dañ ni Moustapha yaay Amina dafa sukk mu jaar ci suufu jumbux bi génn àdduna dem ba jigéen di accoucher sëriñ ñu ngi lay ziar baax ngam ngama xam naa ko ngam ñu dem ba jamono dikk jigéen war a accoucher doom ji beenu ñu andil ko sage-femme mu xotti ci suufu jumbux bi génn doom ji opéré ko opération boobu bu amul woon kenn du dégg bayit boobu ndax dégg ngeen ma dama ni bu ñu mënul woon a opéré jigéen xotti suufu jumbu xam génne fi doomam jum ëmb ma ni kon firikat yëpp daanu césarienne bu amul woon firikat yëpp daanu ndax dan ni Moustapha bi muy judd yaay Amin dafa sukk ñaari bëti óomam suufu jumbo bi ubbeeku Rasulaay jaar ci génn taxaw ma ni opération boobu bu amul woon Abdoul Fati firikat yëpp daanu kenn du Seydi Hadji Malick pourtant nee na fële moom Rasulillahi bi mu amee ñaari at ci la ñu xar xol bi Jibril opéré ko Jibril opéré ko lu mu ko opéré leer la ko opéré leer opération laser amul fala laser jóge ma ne dan ni Jibril dafa xar xolu yonent bi Hañ Mbay Fay Jibril dafa xar xolu yonent bi opéré lumbu yi ci nekkan mooy jikko yu ñaaw yi coxor kañaan siis boddi konte des fois nga dégg ñu ni diw baax na waaye nangam rek a ka yàq Abdoul Fati diw a ka baax lool waaye nangam a ka yàq alaaj Cheikh saraxa góoma de déer alaaj Cheikh Tidiane Samb alaaj Cheikh Tidiane Samb Cheikh Coy di nga ñëw alaaj Cheikh Tidiane Samb dana ñëw déet soxna Xadim Mbeng gisaguma ko soxna Xadim Mbeng gisaguma la ana ñoom Duudu Baar ana gaay yi tey kay moom tey woykat yëpp ay saraxe waaw dégg nga maanaam su fekkan ni Haaj Mbay Fay opération laser amul firikat yëpp daanu ndax dan ni jërëjëf Adja Khadi dan ni moom Moustapha bi ma amee ñaari at Jibril daf ko daaneel xar xol bi opéré ko xale ya daw ci alimatu saadiya ni ko am na lu daaneel rasulillah xar na xol bi mu daw ñëw yëkkati mbub mi bu chéri yu nee na ki ko opéré kaste ko lu mu opéré kaste ko cicatrice du ci am sama maam Alaaji Malick nii jamono dina ñëw opération laser am laser leer laser waaw leer opération leer ak laser waaw moom day ok leer ak laser am sama maam Alaaji Malick nii bi Rasulullah juddoo
وقد تلاقت رؤوس الخافقين كما راكن البحر خلقت من النعم وقد تلاقت رؤوس الخافقين كما راكن البحر خلقت من النعم هرنا وصلي يا إلهي واجزي الأبد أن محمدنا مؤتمر في نبينا وقد تلاقت رؤوس الخافقين سواكين البال خلقت من سر الملك وصلي علينا في وجهي الأمر أن محمدنا مختار في تفصيله وخوف الحافظين كما سواكين البال خلقت من وسلم يا إلهي واجزينا عبدا أن محمدا المختار في القدم samaam nee na xatuk taqiq la indi waaw waaw taqrib taalil taksir ñeenti xat yooyu ñoo am samaam alaaji Maalik nee ni ca dëgg xat ca dëgg talaa xat bu sul xaafi xëy nee na sokkoroona waaw sokkoroona xat dëgg talaa xat sokkoroona wuusul xaafi xëy njaay àll yi xam nga li sokkoro moom la mbëri làmb yi tudde Mbay Fay ndengeñ olof tudde ko róofalu waaw xam nga nit mën nga ko akolaat te doo sokkoroog moom waaye sa xarit boon na mu dëgg Mbay Fay nga séen ko muy ñëw nga daw dajeeg moom mu tàllal la ñaari loxoom nga jël sa ñaari loxo jaar ko suuf poqutaanam kott ko mu kott la ngeen doog a akolaatante sama Alaaji Maalik neen wax dëgg te laa kat sokkoroona wuusul xaafi xëy njaay àll yëpp kenn ku nekk daw nga song sa morom mu bëgg a dem nga kott ko ba mu dëgër nga akolaat ko bàyyi ko ni ko xayrul bariyati moo jiitu waaw samaam nee na ñu ne ko mu ni njaay àll yi noonu lañ def waaye ñi dëkk géej ñoom jarañ ñoom coof ñoom dull ñoom njànde bër ñoom yaboy ñoom yaax ñoom raañ ñoom kafang ñoom ñëpp kenn ku ne Muhammad ba ngaa daw sa morom téela ni la roof la akolaat la bàyyi la nga dem nga ni ko lu xew tey ba lekkante lañ daan def lu xew tey nga ne xayril bariyati moo judd waaye da ngeen xam ne mbuur ngeen ñëw mbuur nag ku fi ñëw firikatu mbuur bu duggee ci ñi dëkk géej fokk jën génn turu jën yëpp dina génn lay ma la ko wax waaw sama Alaaji Maalik nee na njaay àll yi ni ñu kottantee kenn ku nekk ruuf sa morom akolaat ko mun la lu xew tey ngeen ko xëyri bariyatu judd sama Alaaji Maalik nee na wér na ma péng ñi dëkk géej noonu lañ def kooku lu mu wax dëgg la xat la indi di Mbay Fay xam nga Seydi Hadji Malick bu lay wax da ciy joxoñ da ciy teg baaraam bi déedéet du ko junj de day teg baaraam bi waaw yenn saa yi sax mu wax ci biir xilaas ba yàgg mu indi giñ sax day waat waaw waat na ci xilaas di tallahi maa xiftu taanidan ala xasami charwaahu ma damm wa asdaaf min tuaab
dafa am appel bu ko jiitu waaw tanabbahu anna nuur alxatmi xaatimi nabina imam almursalin xad allah fi xiimatin min adali xiyami an atiru baxiru xayra albuxuuri wa afrisu sajada takriman ala xusami samam alaaji Malik nee na loolu jiitu neen dañoo tëdd ba xaaju guddi am lu tiim makk ni leen tanabbahu yeewu leen ku ne yee da nga doon nelaw ñëpp yow Maodo nee na fekk ne leen ñuy nelaw nelaw yu diis imam Badiane naka waa jiwaaloo nee na ñëpp ni bërit jóg toog ni am na lu nu yee sama Alaaji Malik kenn du moom nee na guddi googu xam naa ñaata jigéen ñoo ëmbandoog Amina ñu ne Maodo mu ni moo ko xamuloon du ma woote ci am moo yaa xaay sal ñu ni ko Maodo lim bi foon koy waxe mu ni yalax bay du fale ni wa maata diixun min an niswaani min asafin arafna saaka min al kuwani la kay diix ñaata la daat 90 la yaa 10 muy 100 xaaf 100 muy 200 moo doon nee na 200 femmes wan nañu lor ci guddi googu ñoo ëmb doog Amina ñu ne sama Alaaji Malik mu ni kenn ku nekk même heure ci guddi gi ci nga ànd ak sa borom kër ci nga wan lor ñu ne maam Alaaji Malik mu ni maa ko xam ñu ne mu ni ëmb yooyu bi mu amee ci guddi googu la ñu yeete ñëpp jóg kenn ku nekk couple bu nekk jóg 200 femmes yooyu ku nekk ni sa borom kër ku la yee kii ni ko ku la yee Musmail Fahimi la wax kon dafa am nombre bu ko dégg am nañu ko déggul sama am nee na 200 yooyu wan na lor ñëpp ku nekk dégg nga yeete bi nee na ñu jóg ku nekk ni ku la yee ku nekk ni man de ayaama yee mu ni déedéet ñu ni kon am na ko woote ki woote waat yeete waat nii bu ngeen yeew bare lan leen sajaada yi wàcc leen lal yi sansi leen dara yi sansi leen dara ngeganaa yi summi leen yëre yi piisement yi sol leen yëre yu set tuuroo leen parfum ubbi leen andi yi def leen ci xayril buxuuri bu leen ci def santang day saxaar bu leen ci def goowe day sarax buy sa déedéet du xayril buxuur ñoom Adja Xadi xam nañ ko xayril buxuur ci gël bu tàng nga koy teg da ngay dégg cuuraay ci kooku nag célibataire xamul cuuraay bi ci kaw kudd lañ koy teg kudd ci kudd gi la ñuy teg cuuraay bi non doo ko teg ci doo ko teg ci kudd nga koy teg ko ci doom bu tàng gël xam nga gël bu tàng mooy doom bu tàng jër muy di gël nga teg ko ci dugal ko ci ruqu néeg bi foo sànni sa bakkan defe ni fa lay génne dégg ma de foo sànni sa bakkan dafa ni fa la cuuraay bi génne kooku mooy xayril bu xóor sa maam Alaaji Malik nee na taaluñu cuuraay buy déranger xam nga goowee ki santang day déranger nit dafa bari saxaar waaye xayril bu xóor yi ñu ne Maodo min bin taalee xayril bu xóor yi mais da leen ni tuuroo leen ba franc ñu tuura borom mooy ma ne wa afri su sajaada nee na ñu lal sajaada takriman alal xusam ñu ne Maodo mun nag ci la buur yàlla ank nag borom lali wurus yi borom ngàng daa yu neex yi ak Cheikh Samb samaam nee na ci la ñu lànk ñu ne Maodo ba ñu lànkee ñoom lu leen dal mu ni sariru kullu malik saara muntakisan bila xilaafin rabbul kaabati la bila xilaafin rabbul kaabatil harami wa salliyan ya ilahi wajiyan abada wa anna muhammadan muhtar fil khidami سرير كل ملك سر منتكسا إلى خلاف ورب الكعبة الحرمي يا إلهي وجيا أبدا أن محمدا المختار في الخدم سرير كل ملك سر منتكسا بلا خلاف ورب الكعبة العربي وصليا يا إلهي
وزياد أبدا أن محمدا المختار في الخدم وسرير كل مليك سرى متكسا بلا خلاف ورب الكعبة العربي يا إلهي وزياد صممني أن مننا المختار في الخدم سرير كل مليك سار منتكسا بلا خلاف ورب الكعبة العربي يا إلهي وزياد أبدا أن محمدا المختار في الخدم خير كل مليك سار منتكسا بلا خلاف ورب الكعبة العربي يا إلهي وزياد أبدا أن محمدا المختار في القدم samaam wax nag ni bi gaa yëpp yeewoo taal cuura yi tuuroo parfum yi samaam nee na nag ñi lànk nag xam naa li xew ci ñoom da koo giñaa samaam da koo giñ de maam Alaaji Maalik da koo giñ te ni sariiru kullu malik lalu bépp buur saara mujj na mun takki sandi ñetti buur ba lal ba wàngar ñi buur ba yëg ci kawam Maodo nee na waaw wàngar ñi ko xam nga wàngar ñi daka wàngar ñi bàcc duppar ñi ko ak wàngar ñi bokkul ak dëppu déedéet dëfeenu bokkul ak tëddewet bokkul ak jaaxaar gàppurootam bokkul ak ferankulaayu bokkul ak toog las gombaanootam bokkul ak jaaxaar samaam nee na déedéet jonkan itam ak cogon am na jonkan am na jonkan kii faj aajoo koy def cogon nag ki nga xam ne fi nga nekk wóolu woo ko ngay def nga xam ne lu ni rëb nga ni doqaat dem sa yoon samaam nee na sarir kul malik lalu bépp buur saara mujj na mun takki san di ñett buur ba bi laa xilaafin maa doon nee na lii may wax nag ahlu jumhur mufassiruna yi ñëpp ñi jàngale biographie yonent bi amuñu ci ixtilaaf kenn wuutewu ci wa rabbul kaaba samaam nee na giñ naa ko rabbul kaaba ca borom kaaba gi nii mboolem ku bañ a wàcc sablal waa ngar ñi la war ci sa kaw ngay buuti waaw buut bokkul ak nem ak ner bokku ner ñi nekk armeel yaa koy def ña nekk armeel ñoo ni ner nem nag ñi nelaw yu xóotu koy def buuti nag yaa ngi jot nelaw te nelaw ko yenn saa yi nga tëdde ndejoor wéqatu banque tànk yi tàllal ka lu la ëpp dooli dëkk bu féetee sa kaw nemm ngay def waaye loo xam ne bii poids bi xaw naa oyof di nga mën a bi bouger ak moom su la njattee da ngay buuti samaam nee na bi lal yi njattee pour yi dañ doon buuti di buut ba di ba fajar c'est-à-dire kulli ma léegi samaam nee na benn buur kenn ku ne sa lal dala njatt ngay buutee ak moom ba fajar bi laa xilaafin wa rabbul kaaba moom Alaaji Maalik def koo giñ nag mu toll ni Seydi Hadj Malick nii lii ma wax Oustaz Badiane bi laa xilaaf amul ixtilaaf wa rabbul kaaba giñ naa ko ci borom kaaba gi yal na yàlla nangu bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam xam nga coono Makka gi waaye gis nga gaay yal na leen fa yàlla yóbbu juddu ga sama maam Alaaji Maalik neen bagaan googu bin ko dëppee rasulillah wa fil wilaadati min bàcc jëf na tun fala xat wal infilaaqu ujaabun inda xawmi tàcc ak rajax ak till bokku cheikh tàcc xar ak rajax xar ak till xar bokkul dir ak jiriw bokkuñ ndax yéen a ngi may dégg dama ni tàcc waaw ak rajax ak till xar bokkul bir ak jiriw bokkuñ
samaam nee na nag bagaan nga rajax la def وفي الولادات منه الجبنات وفي الولا خلق جاب الإنده ما صلي وأمام عبد الفادس من مولانا وفي الولادات منه الجبنات الطفالة لنا وفي الإله الرجاب الإرده عبد الفاتح يخجب وخلق المحمد على المختار كموجي وفي الولادة منهم يفنى في الطفالة وفي الإله الرجاب الإرده ma firi ko nag te daaneel waaw nee na waaw dëgg la dëgg la waaye Cheikh Ahmed Tidiane mi dëgg la yaa xam nga yéen ñaar a bokk mission dëgg la toog na waaye toogul moom xam naa ko moom laa bëgg maa ngi randu nii maa ngi randu nii jëm droite nee ko tey Abdou Fati nee na tey Cheikh tudd Satar nee na kuddu Satar yaa Satar ok mbokk yi asalaamaaleykum. waaleykum salaam. borom Kabalane dimbali ko mu toog. mu fu mu toog waaw. ah man de li ma jàpp mooy benn kanax la yor. ku ñëwee bu doon ko sax mu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdou Fati moo ñu fi dajale te tey bis la boo xam ni ku yàlla dogal ci yow nga mën ko rek di nga ñëw fekke si ko dafa am benn nit bu ma wax barki démb wax bu ma jàpp ci sama conscience lu bari daf ni ma man ku ma lebal lu bon perte nga moom nee na ku ko lebal lu bon perte nga ma ni ko lu tax mu perte mu ni man xaw ma lu bon
awma la bon kon awma lu ma ko fayee day perte te inna siyaadata tatbi zamila ba sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane waxoon ba muy woy sëriñ Babacar Si kon loolu càng la loolu nag moom la ñu gis ci jikkooy sëriñ Abdou Faty Niang bii ñu fi dajale ku fi ñëw tey fii ci bis bii xam nañu cër bi nga am ci ñun am ko ci sëriñ Abdou Faty waaye moom la yàlla bindee façon boo xam ni bu ko neexoon mu wane ne deretu Seydil Hadji Malick la radiyallahu anhu waaye bi xushuuin wa tawaaduin modestie bi nga xam ni moom la nit ñu baax yi ak gaayu yàlla yi di incarné ci seen dund te muy dëgg ci ñoom man moom laa seetlu ci doxalinam ak ku mu seqal jamono soxna Roqay Gueye boo toogee ñu jox la nuyoo wàccuwaay madame le maire ndax adjointe au maire nga di conseiller municipal ci Mbour kon borom dëkk bi toog na kon ñu jaar ci yow di la nuyu di nuyu Mbour yépp ndax tabarakallahu loola yàlla dogal ci yow ñu xam sa jikko xam sa taxawaay xam sa bëgg lu baax yàlla na yàlla jàppale la jàppale équipe municipale bi nga xam ne suñu xarit suñu wóoleere Cheikh Issa Sall moo ko jiiti di nuyu bu baax dairatul muqtafina bi athari al abai wal ajdadi te suñu jigéen bu baax bii toog nga xam ne léegi laa koy wax ci biir néeg bi ni ko laaj tabarakallahu ziyara ashura bii passé ñoo fa nekkoon na woon cootu sëriñ bi soxna Xadi Mbeng yàlla na yàlla guddal sa fan ni ngay taxawoo jullit yi ak taalibe yi ñun yëg nañ ko ndax tabarakallahu du ma tudd tur waaye ñoom ñëpp saa yi ñu toogee ñun ñi ngi wax teraanga yu rëy yooyu seq ak ñoom jëflante yu rafet ak jàpp gu wóor goo leen jàpp te xadara bi moo tax soxna Xadi Mbeng yàlla na yàlla barkeel jéego yooyu noonu rek nga mën a mel ndax sa waajur ànd nañu man ak moom ngeen teg ko ci suñu loxo ñu dem ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bu ne wax ko Cheikh Ahmed Tidiane Mbeng jasaar bii toog ci sama ndeyjoor moom itam tabaarakallahu waa Mbuur yëpp dañ koy delloo njukkal ak taxawaay ba muy nekk CBAO place de l'Indépendance laa ko xam lu jiitu bi ñu bokkee dëkk Mbuur mu liggéey fa ba liggéeyam jeex mu ñibbisi ci dëkk bi te dara ñaawul bokk na ci ñiy régler situation yu metti yu compliqué ci dëkk bi te nit ñi duñ ko xam moom mii toog Alaaji Omar Si daf may woolu bari تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عيا وانزلا بالتواون